dal leen ak jàmm mbokki internet yi gannaaw nag jafe-jafe yi réew mi tax na nag ay takk der di dénoncer li nga xam ne rek moom moo leen naqari bi la yoon benn policier bu nga xam ne rek daal di nañ koy seen mu daal di génn nag dal bu baax a baax ci nguurug Macky Sall gannaaw ba mu daal di expliquer nag lu toll ci 600 milliards yi nga xam ne rek mën nañu état bu Sénégal daal di na koy def ci biir réew mi te nag France daal di xaddeen nekkat gisuñu lenn lu nga xam ne rek mën nañu yokkute la goo xam ne rek jëm na ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy way takk der yi gannaaw sax ci la daal di dénoncé nag seen oto yi nga xam ne rek ñoom la ñuy yor mën nañ ne nag la nga xam ne rek moom moo sa war ci ay matukaay yu nga xam ne rek war naa daal di mën a occuper seen oto yooyee nga xam ne rek dañ koy war mu des lu bare bari moom police bi nag mën nañ ne jamono bi ñu toll ni réseaux sociaux yi di ko jot mbambo nekkat est-ce que buggul nekkat nekkul ne dafa bëgg ñu daal di koy raje wala rek dafa nekk ku nga xam ne rek li ñuy tekk askanu sunu gaal dafa jaadootul te muy àq ak yelleef bi nga xam ne rek daal di nañ nemmiku kenekat dafa tumuranke lool fii ci biir réew mi tax nag moom mii rek mu daal di jël ay responsabilité am pour nag fas yéene taxawal nekkat réew mi di Sénégal dafa jaadu te tamit dafa yellu ñu daal di def li nga xam ne rek moom mooy seen wareef te loolee nekk loo xam ne rek mën nañ moom moo daal di jaadu di leen di jaajëfal di leen di wax ngeen di way di abonné